li mu jot a wax si tënk li nga xam ne mooy introduction bi waaye bu ñu bëggoon a xam mooy mandarga yi nga xam ne mën nga ñu koo indil si yërmande bi nga xam ne Sëñ Tuubaa am na ko jëmale ko si li nga xam ne mooy jullit ñi. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey jégalu mais Cheikh Abdou Samad mu Sëñ Suwaybu maa ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal yàlla bu baax. njaboot Sëñ Tuubaa yëpp rek. loolu moom dafay am ñu baal ma nag ndax li may faral wax man duma conférencier suñu xam dama siif rek. waaye loolu moom dafa fés maanaam luñ mën a làmb daj la luñ mën a teg bët la lu xel nangu la tamit te xolit dana ko jàpp ak ruuxit da koy yëg fi may tàmbalee rek mooy jëmmi yërmande baatu yërmande mooy arrahma suñ borom mooy ki sàkk lépp te bim ne waaw ba ca azal xalimaam la njëkk a bind xalima gi mi bind moom la njëkk a sàkk mu ratal ñee ak noonu la bind yooyu ay kii yu bari la xalima gi toqal lu mel ni benn tomb muy baab yi ci bismillahi rahmaani rahim moo njëkk a rot mu jël alif rëdd ko bàyyi ko ci suuf muy bismi noonu mu ko bindee ci bismillahi rahmaani rahim rek lañ koy gisee maanaam baa alif goo xam ne dafa jiitu rek baa dal ci tege ni mu kole ko loolu ci bismillahi rahmaani rahim lañ koy gisee comme loolu tax ñoo jóg dëgg-dëgg waaye faaw ñu tàmbalee foofu bi ismi dañu allah muy yàlla bi mu ne yàlla tudd jëmmam ju tedd ji ñaari melo yim tudd yëpp yërmande la ëmb muy arrahman arrahim arrahmaanu moo daj mboolem lu yàlla sàkk ci yërmande rahman ci lay amee li muy am arrahim da ko beral ñi ko gëm te di ko jaamu ngir ëllëg waaye rahman yéefar yeeg jullit yeeg ñëpp moom la ëmbaale loolu nag moo tax jëmmi Sëñ Tuubaa suñ borom boole gim boole njariñ ak lor dafa jël lay wetu njariñ la mu sàkk ci Sëñ Tuubaa indi ko mu doon yërmande yi mbooleem mbindeef yi loolu firnde ji ñu la ci jox ci li ma njëkkee muy bismillahi rahmaani rahim xam nga la dañ ci turu yàlla allah arrahman arrahim boo demee ci téere bu màgg boobu di Nuuru Daarayni di nga ci gis ci tàmbale bi mu ne illa ya xutta barakaatillaahi yow suñ borom yaa ma wommatal barkeb sa turu tedd ba yaaman bi asamtani minllaahi waliya birrahmaani xad jalabta nafan bila durrin ci rahmaan muy yërmande ji nga xam ne moo daj mboolem mbindeef yàlla yépp suñ borom ci ma xëccale mboolem luy njariñ te du ànd ak lor loolu mooy sababu sëñ bi wax ni allahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila dararin sëñ bi dani suñ borom dana ma dimbali mbindeef yi tamit dinañ ma topp moo xam dama nekk ci biir géej gi moo xam dama ñëw ci jéeri ji lu tax ngir damay boroomi njariñ yoo xam ne ànduta ko lor kon rahman moom moo ëmb yërmande jooju ñu wax rahman moo ëmb mboolem lu yàlla sàkk muy ki koy jaamu ak ki ko jaamuwut kiy def li mu bëgg ki deful li mu bëgg ñëpp ñoo ci bokk yam rahim mu beral ko ñi nga xam ñoo koy jaam moo tax mu tofal ko ci ne wa bi rahimi kuntali bila xisaab yaa jaani kuleeti xayra tisaab daal ne ko tamit ci yërmande rahim ci ma suturaale ba ëllëg
kenn du ma xisaab ndax lépp lu ma jëf rek tuyaaba la loolu mu ne